onsu billah bismillah wajxal kalaami rasidan wa mursida barki Cheikhul Khadim asalaamaaleykum mbokki internet yi ñuy bàyyi xel amaat nañu mbégte ak contentement bu baax a baax ñëw fi nga xamante ni moo di si jumaa ji waaye fii si nga xamante ni moo di si buntu kër Serigne Fallou Mbacké waaye buñ fi ñëwee tamit teew nañ fi teewaay wu am solo waaye fekk fi soppee Serigne Saliou daayira boo nga xamante si macha allah kenn du ñoom nekk fi nga xam moo di sa Touba Firdawsi di amal liggéey bu am solo tey nañu ñëw fekk leen fi nga xam si moo di si bis bi nga xamante ni moo di bisu Serigne Moustapha Saliou radiyallahu taala anhu di leeru Serigne Saliou Mbacké borom jàmm ak jamono bàyyi koo fi si saahir barki Dembo Ndiaye waaye tamit ñoom ñëw taxaw fi taxawaay bu am solo def ay bernde yu mucc ayib di ko jox jàmm yàlla yi nga xam ne ñu ngi ñëw si bis bi kon bu ko defee ñu ngi dékk sunu micro Serigne Saliou bu ko defee mu daan nuy indil ay kàddu yu leeral si daayira bi bisimilah Serigne bi. waaleykum salaam wa rahmatullah ñu ngi ziar bu baax mbokk jullit yi ñuy seetaan yëpp ak mbokk taalibe yi ginnaaw bi ñu sante suñu borom subhanahu wa taala julli ci yonentam bu tedd bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ñaan Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi ci barkeb samam Cheikh Ibra ak Cheikh Amdi Khady Fall ñaan mu yàgg fi lool te di ziar mboole murit yi nga xam ne ñoo teew fii tey ci jumaa ji ku nekk xam ne ne bis bi nag bis bu màgg la ci mboole murit yi waaye rawatina jullit yi ndax Cheikh Mouhamadou Moustapha mi nga xam ne moo fi bàyyi ko ibnu Cheikh Saliou day kenn ci lislaam waaye day kenn ci kër maamam waaye day kenn tamit ci mboolem umma lislaam bi ndax jëfam ak dooleem ak kattanam ci xeex bu masaana wax boo déggee kàddoom rek da ngay xam ne kii jeex na tàkk ci borom bi subhanahu wa taala ndaw yi nga xam ne ñoo fi dajaloo tey nag fii ci buntu kër Cheikh Mouhamadou Fadal bi di daayira soppey Serigne Saliou Touba Firdawsi di ay ndaw yoo xam ne bi ñu jógee naam yàggut waaye ay ndaw yu am pas-pas lan waaye seen itte yëpp ñu ngi ko jëmale ci Touba Xelkom waaye nag ku wax Xelkom wax Cheikhina Serigne Saliou ku wax Serigne Saliou wax njabootam loolu moo tax tey ñu ñëw fi àndandoo ñëpp ci dogal bi nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala wàcc na ko tey ci suñu kaw loolu moo nekkoon suñu ay itte tey moo nekkoon suñu ay tànk. ñu bëggoon a xam kañ ngeen bàyyi seen i kër ñëw fii am na si ñoo xam ne fii lañ fanaan si jumaa ji di waajal bis bi tey ji ngir gan ñi fii ñëw kenn du xiif kenn du mar ñu bëggoon a xam ndax da ngeen a xëy ñëw wala da ngeen fee fanaan si ngir teel a programme li nga xam ne loolu ngeen di programme lépp. waaw amaana comme niñ koy defee saa su nekk rek lu ci mel ni ren mooy suñu première édition ci Xelkom ñun Xelkom mooy suñu wasila ni mu koy faral di waxee bi ñu initié taxawal daara ji dañoo wax ne ñun benn pas-pas rek lañ am mooy liggéey Cheikhina Serigne Saliou ci mbokk taalibe yi nga xam ne ñoo ñëw Touba Xelkom ndax Xelkom boo fa demee dal yi dina bëri mandarga yi dina bëri waaye dëgg-dëgg murit yi nga xam ne dañuy dégg Serigne Saliou dem ca tool yi at mu jot am na ñu fay dem te duñ fa xam kenn donc taxawaay bu am solo boobu nga xam ne nag moom lañ fa amoon Xelkom moom la ndawi Touba Firdawsi amaat tey ba tax guddeeg bi ñenn ci mbokk taalibe yu bëgg a mat 6 personnes fanaan nañ fi fii ci buntu kër Cheikh Mouhamadou Fadal ngir wàccaayu bis bi tey. jërëjëf yan kàddu ngay tàggatoo bu ko defee ma jox sa mbokk taalibe bi. xanaa di sant suñu jëwriñ président Baye Alaaji Fall nga xam ne mooy président daara ji di sant bu baax a baax jëwriñ Cheikh Mouhamadou Mbaw di dongab Serigne Saliou di jàngalekatu alxuraan di kenn koo xam ne gox ba bu fa nekk mu ngi fay liggéeyal yàlla ak di ziar mboolem membre daara ji yëpp rek suñu bàyyi Serigne Saliou Faye mi nga xam ne moo topp ci jëwriñ Baye Alaaji ak jëwriñ Baye Abba Ba mi nga xam ne moom moo yor communication bi nekk suñu rakk nekk suñu xarit loolu la ñuy tàggoo tey ñaan Serigne Cheikh Saliou yàgg fi loolu te ànd ak wér ba liñ bëgg a liggéeyal Serigne Saliou ci kanamam mu fekkee lépp ci bàkk Cheikhina Serigne Saliou. jërëjëf macha allah kàddu yi mat na na sëñ bi bisimilah ñu ngi lay dégg suñu kàddu di la laaj bis bi daayira bi nga wax nu ban at lan ko sos ak maam liggéey bi nan lay doxee ba tey jii képp koo xam ne bëgg na cee bokk rek fan la mën a jaar pour bokk si liggéey bi nga xam si ni amal ngeen ko muy liggéey bu am solo muy liggéeyal Cheikhina Cheikh Saliou Mbacké. a'uuzu billahi minash shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin waaw ñu ngi siyaare waa daayira bi yëpp di jéggalu bu baax a baax si kàddu yi di wax ne xam naa bis bi bisub sant yàlla la ndax ku baax ki fi jógee ni ko sëriñ bi waxee rek daa nekkoon koo xam ne kenn la woon ci yoonu murit nekkoon koo xam ne tam kenn la ci kër Sëriñ Saliou moo tax biñ mbir mi amee ñun keroog fii lañu fanaan si denc bi biñ demee nag ci lañu wax ne maam bisu ñaan gaa dañuy ñëw maam feeñal suñu yéene ndax daayira sopp Serigne Saliou la Touba Jannatul Firdawsi daayira bi nag biñ ko sosee léegi yàggut xam naa mu ngi war a toll si juróomi weer rek nga xam ne Xelkom ji jàll mooy suñ première édition ñu dem Xelkom waaye wax dëgg yàlla def na si tawfeex ba daayira yu mag yi ñu fa fekk sax wax dëgg yàlla nawloo nañ daayira bi lool ci doxin yoo xam ne moom la daayira bi du doxee muy fexe ba xam ne ndaw yi bokk ci biir daayira bi kenn ku nekk dana xam ne lépp luy faratay jëmmam ak lépp loo xam ne moo ko war te digganteem ak sunu borom
ak lépp loo xam ne moo ko war diggante ak jaamu yàlla yi nga xam ne ñoom la dëkkal loolu daal moo gën a nekk loo xam ne mooy li bëgg-bëggu daayira bi mooy itam bëgg-bëgg ñi nga xam ne ñoo seq daayira bi xanaa dañuy ñaanal suñu jëwriñ rek Baye Alaaji Fall mu yàgg fi lool te wér ndax ànd ak ñun ci daayira bi wax dëgg yàlla dal na xel lool waaw. jërëjëf macha allah ànd bi dal na xel waaye juróomi weer ngeen di liggéey bu am solo bi man bi ma gisee jàpp naa ne ay at sax ngeen ko taxawal wóor na yàlla jàppoon naa lool ndax gis naa Pastef bi gis naa njàmbaar gi macha allah waaye tey ku bëgg na bokk si liggéey bi fan nga mën a jaar pour bokk si ndax mbokki internet yi lay seetaan jombul ni buñ gisee image yu am solo yi ak taxawaay bu am solo bi ngeen taxaw tey ji si bis bi ñàkkul ni dinañ am ñoo xam danañ ci bëgg a bokk ci liggéey bi fan lan mën a jaar pour bokk si liggéey bi. waaw liggéey bi nag moom sëñ bi ku si bëgg a bokk bu jokkoo ak ñun ci sunu numéro téléphone rek incha allahu rabbi danañ ko wax fi mi mën a jaar ba bokk ci ndax maam liggéey bi maam numéro bi nga xam ne moom la ñuy wootee mooy 76 134 39 01 mooy numéro daayira bi ku si bëgg a bokk itam maam bu wootee si numéro boobu danañ ko wax sart yi nga xam ne moom la daayira bi doxee su ko defee bu bëggee bu tàbbee rek danañ ko jaay carte membre su defee mu adhéré wu bokk ci daayira bi. jërëjëf macha allah kon mbokk yi ñoo ko gisandoo ñu ngi fii si soppe Serigne Saliou Touba Firdawsi di daayira bu am solo ñu taxawoon ak jëwri ni di leen dégg sunu micro ngir ñu leeral seen liggéey naka lay doxee si biir Touba ak li ko wër mën na ne àdduna sax warngal këpp ndax liggéey Serigne Saliou moom am na fu muy tàmbale waaye amul fu muy yem kon mag liggéey baa ngi noonu kon jërë ngeen jëf mbokk yi ba tey mbokk yi ñu ngi noonu si soppe Serigne Saliou Touba Firdawsi ñu ngi nii ñëw taxaw ak soxna yi nga xamante si ni macha allah jàmbaari fakk tëdd lan di soxna yi Serigne Saliou Mbacke yoo xamante macha allah liggéey Serigne Saliou rek moo leen ñor ñu taxaw ak jëwriñ ji nga xam jëwriñ yi jigéen ñi soxna Fatou waaye soxna Kodou tamit kenn demul mu des ñu fas yéene leen dégg sunu micro laaj leen ba xam ban taxawaay lañ ci am soxna Fatou ñu bëgg a xam yow mi nga xam yaa jiite soxna yi naka ngay nekkee ak soxna yi si biir daayira bi ndax ku na xam ne àndum jigéen moo xaw naa doy waar waaye nag naka ngay nekkee ak soxna yi ak tey jii ban wàccuwaay lan la jox. auzu billahi bisimilah inna waliyallah la hawla wala xawata illa billahi al-aliyyil azim sëñ bi ñu ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay di la wax dalal ak jàmm ci kàddu gi ñu laaj macha allah ñu ne suñu daayira soppe Serigne Saliou yi nin ma jiitalee fakastaluñ ma macha allah ndax soxna yi am nañ yar am nañ teggin bu na xasee ba ñëw ci daara bi ñoo bokk ndey ñoo bokk baay ba heure bu ñuy génne ku ci gis sa moroom it danga koy bëgg lool amuñu benn problème suñu daayira bi. macha allah amu leen benn problème mais lan lañ gis ci yow tey ba tànn la ni yaa war a jiite soxna yi te ku na xam ne ni jiite moom dafa métti trop tey bëggoon nañ nga war nu Pastef bi naka nga ci doxee si koñ ba tax ñu taamu la ci. loolu de wax dëgg yàlla danoo baax rek ndax seen mbaaxaay gisuñu lenn ci man lu ma la war a mën a jiite ndax ñu ma gën fuuf gën maa mën a jiite ñu ngi ci biir daayira xëy na dañoo am yaakaar ci man rek ñu jiital ma waaye bu doon cadre jiital rek ñu ma gën a Pastef ña nga fa waaye nag yaakaar din am ci man ba jiital ma yàlla bu seen yaakaar tas ci man lépp luñ yaakaar ci man yàlla ñu ngi koy ñaan ci bàkki Serigne Saliou Mbacke ñu gën a gis lu gën maa jàpp ndax bu fekkoon ak Pastef rek maay nekk ca ginnaaw ñi ci kanam ñëpp ñoo ma gën a Pastef danoo baax rek. lan ngay wax sa mbokk soxna yi lay seetaan. xanaa ma wax leen nag ñu gën a Pastef nga xam ne àdduna bi moom jeex na ba pare ñu am ak jaamu yàlla topp seen ñi am borom kër topp seen borom kër ñi amul borom kër topp seen i waajur ndax instant bi jamono ji ku jaamul yàlla perte nga jamono ji gàtt na lool soxla yi bari na waaye lépp nag ñu jiital jaamu yàlla doog a def suñuy soxla. jërëjëf soxna Fatou si kàddu yu matale yi kon bu ko defee dañuy dégg sunu micro soxna Kodou mu daan ñuy leeral daayira bi naka la ñuy doxee ak tey programme yi naka lay déroulé woo ak naka la ñuy def ba bu ñu demee si programme yi tey bernde yi du manqué ndax jëwee nañ leen ko fu ne ni macha allah bernde yi daal day matale kon soxna Kodou bisimilah. salaamaaleykum wa rahmatulah maa ngi leen di ziar leen ñaan a jàmm di nuyu sama mbokki soxna yi ak di nuyu jëriñ yu baax dem si ñoom kontaan ak mbégte maam wax dëgg yàlla ay nit ñu baax la ñu neex a nekkal amuñu benn problème lekk wax dëgg yàlla jox ko jàmbari sax mën a gën a ñoom ñu lekk te bëgg naan tamit noonu lañ koy defee yal na yàlla defal jàmm defal leen xew barki Serigne Saliou Mbacke ba liñ bëgg liggéey Serigne Saliou Mbacke yàlla nañ koy gën barki Serigne Touba Mbacke barki Cheikh Ahmadou Bamba kontaan naa si ñoom wallaahi ay nit ñu baax lañ neex a nekkal tamit neex ñoo jiite ndax loo bëgg ak loo wax ñu def ko te loolu baax rek moo ko man yal na yàlla defal jàmm barki Serigne Touba Mbacke. jërëjëf macha allah li nga wax am na solo waaye ñu bëgg nga dikkal nu si bernde yi naka ngeen koy defee da ngeen di cotiser ak cotisation yi est-ce que mën nga nu koo leeral soxna yi li ñuy joxe ak góor yàlla li ñuy joxe ngir xéewal gi di mën di jàppandi fu ngeen toll ba jaam ñi nga xam ñoom ngeen di dajal si programme ngeen leen di mën a jox ñuy lekk ba suur di naan ba mandi. waaw cotisation yi moom wax dëgg yàlla jigéen ñi ñu cotiser góor yàlla cotiser ñu boole ko mu nekk benn ñu def ko ay bernde maa ngi ko jox jaam yàlla yi
loolu dëgg yàlla jàmbaar lañ si moom lekk moom dëgg yàlla moom duñu tardé fenn fi mënti dem xéwal li day mat kontaan naa si ñoom. jërëjëf soxna Codou macha allah matale na nee na fu mu mën di dem xéwal yi day mat kon yàlla leen suñu borom doolee kattanal dool leen a defal li ngeen bëgg si liggéey bi ba lépp lu ngeen si saako rek suñu borom defal leen ko ñi si am borom kër yàlla na leen suñu borom gën a jubale borom kër yi ñi nga xam ne amagun ko yàlla na leen suñu borom may ay taalube ay ñoo xam ne ci ni ay murit dëgg murit la ñu doon barke si Cheikh Saliou Mbacké kon bu ko defee rek ñu daal di xuus rek daal di dem waxtaan suñu liggéey si jaamu yàlla jërë ngeen jëf